da ngeen may forcer pour ma wax ci affaire Cheikh Yérim bi quoi xam nga mbiru Cheikh Yérim bi dafa confirmer vidéo bi ma mujj def ci Cheikh Yérim am lu ma ci waxoon déglul lii laa ci waxoon. gis nga ay genre Cheikh Yérim yi dañu graaw balaa nga ko doon xam nga amoon ak ñoom affinité ngay toog ak ñoom en privé ñuy exprimer wu en cœur ouvert duñ la nëbb dara di la wax seen vie privée non si ngay gis nit ñi xoolal ay mafia la lobby. gis nga damay la woon ay Cheikh Yérim yi ak ay Bougane bu fekkee amaa nga ñoom affinité bay toog ak ñoom en privé da ngay gis ni dañuy nager ci benn bassesse boo xamante ni da ngay gis ni nit ñi maanaam amul lu nu sañu la def. xam nga Cheikh Yérim ba àddunay tukki bëggul woon kenn xam ni am na relation ak booy bii xam nga mais li koy confirmer mooy dégg nga ci appel bi mu nankaan bu kenn xam ni wax naa ak yow de parce que man waruma dàggal seen teg jigéen xam nga mais ñoom ay ngaakalan ci maanaam ci wàllum technologie ak yooyu maanaam ay téléphone ay caméra ay micro à chaque fois yooyu da leen di trahir xam nga Cheikh Yérim dafa dugg ci live bi mais xamul woon ni mi ngi ci live bi ñi doon seetaan live bi ñoo ko capturé daal koy publier maanaam da ngay xool ay studio Fall bi ko Farba Ngom di wax loolu ci live da ngay gis ni ñoom yooyu ñuy waxante ci kaw la ñuy waxante ci suuf maanaam ñoom seen vie ci kaw ak ci suuf maanaam dafa wuute. xam nga Cheikh Yérim yow nga xamanteeg booy bi rek maanaam da nga tombé si baax maanaam loolu daf la décrédibiliser xam nga ci lan da nga koy dégg sax mu naan kaan yow mën nga régler mbir mi yow ki ngay régler loo mbir kay kooku yàgg nga ko confier ay mission. léegi nag lii daf lay jox confirmation ni kan mooy Cheikh Yérim maanaam Cheikh Yérim ci ay dóor ak ay deal ak ay lobby à chaque fois ci lay dox. dafay confirmer ba tey nii Dadis Camara la ma la waxoon ne la Cheikh Yérim da ko bëggoon escroquer 500 millions loolu da nga koy gëm parce que ki nekk ci bassesse bii kii mënatu la wax dara loo ëmp ci moom. léegi nag ban Cheikh Yérim lan nu jaayoon on nous a vendu benn Cheikh Yérim boo xamante ni dafa bokkoon ci benn élite intellectuelle ci Sénégal ban Cheikh Yérim lan nu jaayoon mooy Cheikh Yérim bi nga xamante ni c'est un grand journaliste. ban Cheikh Yérim lan nu présenté woon mooy ki nga xam ni moo jóge Jeune Afrique ban Cheikh Yérim lan nu présenté woon mooy ki nga xamante ni da doon incarner benn personnalité dafa dem sax ba ñàkk crédibilité am léegi pour mu amaat aura Cheikh Yérim boobu moo ñëwaat di nu naxaat naan dafa sopp yonent bi di bind ci moom livre gis nga sax bam ci pare na ci vidéo bi mu génn di leeral da ngay gis sax ba tey mi ngi incarné waaw dama doon wér dama doon julli Cheikh Yérim bi nu doon wax ni da doon woor lundi ak jeudi tey moom nga gis muy lëkkaloog yenn nit ñi man yoro sax barki alxuraanul karim sama numéro sax am ko dafa jafe. Cheikh Yérim mii nag moo am mouvement bu tudd C221 yéen ñi bokk ci mouvement boobu nag seen patron seen capot mi ngi nii moo nekk ci bassesse bi Abou Diallo moom xam nga tàngo xol la bu gisee Cheikh Yérim muy am relation ak booy moom fa da koy saagandee ci suuf. léegi nag yéen a fi nekkoon tey di song Seydina Ousmane Sonko mu sell mi Cheikh Yérim mii moo ko tuumaaloon ni Ousmane Sonko dañ ko fekkoon ci corniche bi ak benn jigéen te ñëpp xam na ni kan la woon ay waay bàyyi leen waa ji. te nag ku ci nekk ci ñoom da ngay gis ni day am problème ci beneen domaine boo xamante ni leneen loo xam ne laalewul Ousmane Sonko sax ba feeyu say mbir da lay ëpp doole ba dootoo talati Ousmane Sonko xam nga Cheikh Yérim guddi yi mu toll nii ak ndaw si di ko laayafal guddeeg bëccëg tal na leneen lu dul bàyyi leen waa ji kii mu jaddit la mais nag duñ ko bàyyi nag de xam nga lu tax dama leen waxoon ni leen Macky Sall yàlla xam na ni moo gën a néew intérêt ci Ousmane Sonko parce que jubal jubbanti bi dafa am ñoo xam ne ñu bari dafay yàq seen mbir te ay genre Cheikh Yérim yi ci la ñu nekk maanaam koo gis mu bañ Ousmane Sonko rek nekkul ci lu jub waaye nag yàlla ngi leen di toroxal di leen weer ci digg penc mi bis bu leen xëyee ngeen di gën a gis loolu arrêté leen. joxe hélas.